La RTS, toujours plus proche de vous. ca Saare Souma loolu ca région bu Kolda la waxtu bi jot na bisimila ci xibaar yi ci wolof. BRT bus rapide transit tàmbali na naka tey fii ci Ndakaaru premier client yi dugg nañ ci diggante Géejawaay jàpp jëm Petersen ministre de transport moom moo jiite woon boobule démarrage bu BRT fii ci Ndakaaru. Sédhiou ak Kolda gàttandu nañu ki nga xam ne moo di ministre de l'environnement Daouda Ngom waxtaan na ak acteurs yi foofu ca Sédhiou ca Kolda dem na ca Saare Souma foofu nag dem na seeti li nga xam ne moo di usines yi ñuy defaree lépp lu jëm ci wàllu ko lem moom ministre de l'environnement mi ngi wéyal tournéem ci biir Sénégal. usine de production jàpp jëm ci lépp loo xam ne jur gi da koy dundee ma nga ca Tambacounda boobu ak léegi atum 2019 usine la boo xam ne nag daañu leen wanale ak moom ndax sos na lu bare ci ay emploi xëyug ndaw yooyu sax tax na ndaw yu bare jotuñoo dem jël li nga xam ne moo di gaal yi dem ca bitim réew. di leen nuyu di am mbégte ànd ak yéen ci télévision nationale ñi ngi am mbégte di xam ne it ñi topp ci réew mi Sénégal topp ñu fépp ci àddina bi mu di RTS. BRT bus rapide transit loolu nag léegi dugg na ci xelu waa Ndakaaru ak li ko wër ginnaaw bi nga xamee te ci suba teel ñu bare ci la ñu dugg mel ni nag dañ doon tukki jëm wutali fi nga xam ne moo di biir Ndakaaru xawat na it fi nga xam ne moo di Petersen moom ministre bi yor lépp lu jëm ci wàllu jumtukaay yi dem bi ak dikk bi ministre des transports terrestres et aériens moo jiite woon boobule ndaje ngir mandargaal démarrage wu bus rapide transit boobu ci teewaayu nag ñu bare ñoo xam ne ñu nga woon ca bus ba bokk na ci suñu reporter Philomène Constance Diagne. Centre exploitation maintenance bu Gàddaay mu mel ni ñi nga xamante ne seen loxo dugg na ci liggéeyu BRT daal nañ fay daje li ko waral di mise en service bu BRT bi ki nga xamante ne moo di ministre bu yore wàllum dem ak dikk gi daal day yegsi tàmbali nag nemmeeku ci poste de commandement centralisé bi ba mu ca pare daal di dem rek ci zone de remisage u bus yu BRT gannaaw biñ ko joxe ay xibaar ci lépp li nga xamante ne laale na ci biir projet bi ñu daal di rek jublu ca pôle d'échange bu Guédiawaye foofee nag délégation bi daal day def parcours client gi ngir rek ut titre de voyage maanaam ticket yi bañ ca jógee daal di rek dugg ci bus yi jëmale ca Petersen. di jaajëfal mbooleem ñi nga xamante ne ni ñoo liggéey ci projet bi moo xam équipe sortante bi muy président Macky Sall ak ñi mu àndal nga xam ne ñoo ko door mais état continuité la waaye di jaajëfal partenaire de développement yi ñi nga xam ne ñoo ñu accompagner ñoo ñu jàppale ba tey ñu xëy na réaliser lii waaye remercier maître d'ouvrage ñëpp. ci biir trajet bi ministre bi daal nay seetlu ne aspect yi nga xamante ne jël nañu ko ci biir projet yëpp daal nañu nekk ci yoon gi mu nekk ci wàllu écologie bool ci wàllu àllam gi bàyyiwuñu dara. yaakaar na modèle bi ak bus électrique yi xalaat nañu alam gi xalaat ñi ngi may wax ne sax centre bi bientôt ce sera en mode solaire loolu c'est extrêmement important waaye xalaat nañu yaakaar naa qualité baa ngi fi boo xoolee service bi yaakaar naa ne tamit sécurité baa ngi fi mais dafa am loo xam ne ñun ñoo ko mën a sàmmal suñu bopp bu dee dañuy dugg ci bus yi am ci yenn comportement yi bus yi du yàgg te suñu xaalis moo koy jëndaat bu dee ci kaw tali bi dañuy am yenn comportement yi accident yi dina bëri collision yi dina bëri encore une fois moo tax ñuy woo Sénégalais yëpp ñu moomal yëfi seen bopp. ci seetloom tamit mën nañu jàpp ne rafetlu na bu baax li nga xamante ne jigéen yi fësee nañu ko ci biir liggéeykat yi nga xamante ne nekk nañu ci biir équipe BRT yi. seetlu nañu bi ñu demee di visiter centre PCC bi
que wax dëgg yàlla dañu dooleel jigéen ñi bu baax a baax ndax téeméer yoo jël ñeent fukk yi ay jigéen lañ te loolu dafa am solo waaye li ci gën a amati solo mooy ñi jiite foofu ay jigéen lañ tamit mu nekk ay ndaw suñu ay rak yoo xamante ne ni formé nañ leen loolu muy wane ne ñun li ñuy woote mooy bu ñuy jëflanteeg entreprise bi yi nga xam ne ñooy jóge bitim réew wala yeneen état yi dañu war a fexe ba xam-xam bi des fi waaye xarala yi des fi. toogaay gu jekk gi mu am ci biir bus bi nag tax na ba sax nag ñuy séentu beneeni projet bu nga xamante ne war nañu ko yokk ngir gunge li nga xamante ne moo di wàllum dem ak dikk gi ci biir Ndakaaru. ñu jàpp ne lu baax la ñu am projet BRT lu baax la ñu am beneen bi nga xam ne dinañ ko développer avec 14 lignes plus de 1000 bus des bus à gaz. pour gën a en tout cas yombal dem beeg dikk bi waaye dañu jàpp ne loolu xëy na saafara ndégandiku la wala luy wàññi la coono waaye du ko dindi ci li ñu jàpp ne moo koy dindi moo ñu suqali yeneen gox yi ci biir réew mi. ñi nga xamante ne nag ñoo di askanu Dakar nga xamante ne ñoom ñooy profito ci BRT bi daal nañu leen ñaax ñu jël BRT def ko seen moomeel. ñi nga xam ne ñoo exploité projet bi ils ont été très intelligents en disant sunu BRT ça veut dire que suñu yëf la suñu moomeel la kon dañ ko war a sàmm. mu mel ni rek client yu njëkk yi nga xamante ne dugg nañu ci BRT bi daal nañu rafetlu bu baax a baax ni ñu ko tàmbalee ba pare rafetlu ni nga xamante ne njëkk li wàññi nañ ko bu baax a baax. daf ñu may temps day wàññi retard bi parce que dinañ am temps pour préparer wu normalement pour ñëw jël bus bi egg école tranquillement alors que bu ñu doon jël dem dikk yi dañuy yaaxamti pour jël bus bi mais après dañuy obligé venir en retard parce que nag embouteillage yi nekk si tali bi yooyu BRT bi dañ ko defal yoon léegi daf ñu permettre ñu am temps pour déplacer wu librement. xanaa kontaan rek kontaan nañ bu baax macha allah parce que dañ daan ñëw tali bi embouteillage yi ñu bëgg a rey loolu mooy stress Sénégal mais bi ñu ko gisee kontaan nañu. prix bi ça va parce que golf laa jógee ba fii 500 jar na ko ndax danga daan jël yeew soo kii itam clando yi yooyu yëpp da ngay fay ba sonn taxi de même chose parce que transport moo yóbbu xaalis nit ñi te ñu ngi sant de. bon tey moom jël nañ BRT bi neex na trop voyage bi moom neex na vraiment amul benn problème tey nañ ñu tuuti mais defe naa loolu affaire technique rek la mais garaawul alhamdulilah seulement seet nañu aussi wifi bi dañ ñu waxoon ne day marché mais marché gul waxoon nañ ñu aussi ne tarif bi dañ si wàññil ñan la ñuy wàññil ak naka lañ koy wàññee loolu aussi vraiment bëgg nañu xam nu mu demee. tàmbalim BRT bi nag dafay nekk di wéy ndànk-ndànk ndax ci jamono yi ñu ngi am lu toll ci fukki station ak ñeent yu nga xamante ne ñu ngi dox yeneen juróom-ñett yi nga xamante ne desandi na dina pare fii ak weeru juin bi ñu dëkkmal. ma ngoog loolu di tàmbalitu doxalinu BRT bi mu di bus rapide de transit bi di fàttali lu toll ci 400 wala 500 francs nit ñi buñ ko jëlee daañu mën a jóge boori Guédiawaye wutali ci biir dëkk bi jàpp jëm Petersen moom ministre de l'environnement maa leen koy wax bi ñuy tàmbali mu ngi wéyal tournée yi nga xam ne boobu ak léegi mi ngi koy amal ci biir région yu nekk fii ci biir Sénégal ma nga woon ca boor gi Sédhiou ak Kolda foofu ci Sédhiou waxtaan ak acteurs yi ca Kolda it dem na seeti acteurs yi waaye dem na seeti it naka la ñuy defaree li nga xam ne moo di lem bi foofu ca Saare Souma ñu ànd ci ak Amadou Diallo. campement de chasse bu CFA fii ci Sédhiou agent eaux et forêts yi ñu ngi bàyyi xel di surveiller bu baax a baax fii nag yàq gi ñuy yàq àll bi di dagg garab yi di trafiquer bois bi daay yi ak ñi nga xamante ne ni dañuy ñëw ci forêt classée yi di fi sanc gu jaarul yoon yooyu nekk na ay jafe-jafe yu fi sax. identifier nañ jafe-jafe yi fi am bu njëkk bi dama naan mooy daggam garab gi nga xam ne dañ cee am benn trafic de bois buñ ciy def et loolu ñu ngi ciy def jéego yi ñu man ñu ngi waxtaan ak sunu frères gambiens yi mais fii nii biir Sénégal foog ñu renforcer aussi la police forestière pour xool nu ñuy def ba ñi nga xam ne nii ñu ngi dagg garab yi ñu bàyyi ko te mu wàññeeku bu baax. aussi am na yeneen jafe-jafe yoo xam ne nii mu ngi ci zone bi notamment feu de brousse yi nga xam ne daay yi day yàq àll bi. ginnaaw Sédhiou ñu daal di jubali Kolda ci benn miellerie maanaam fu ñuy defaree lem nekk ci Saara Souma ci commune Bagadaji unité de transformation bi
dina génn lu toll diggante 4 ba fukki tonnes ci wàllu lem at mu ne mbootaayu soxna mooy gérer bile miellerie 2003 ba tey. seen chiffre d'affaires bi vraiment mën na bu néew moo 4 millions la ba 10 millions donc pour vous prouver que vraiment liggéey bi mooy apiculture bi filière la bu nga xam ne daal c'est une filière porteuse ni ñu koy waxee bu nga xam ne ça nourrit son nom parce que grâce à cette activité tey vraiment femmes yi ñu ngi si gis seen bopp ñi di jënd kër ñii di fayal seen doom yi ñu nga xam ne fayal nañ seen doom ba ñu dem université ba ñuy def seen master yëpp loolu yëpp si apiculture bi la. lem boo koy produire da nga naan forêt bu forêt bi amul lem du am te lem bi itam day mën na contribuer ci aar forêt bi parce que la yamb yi dañuy contribuer ci li ñuy wax pollinisation des arbres donc benn la ñaari activité la yoo xam ne dañoo liyewu te nag ñoom jox nañu ay garantie aussi que ne dinañ jàpp ci xeex bi ñuy xeex ci daggam garab bi dinañ jàpp ci xeex bi ñuy xeex ci feu de brousse yi et ministère bi itam à travers projet Senrem dinañ xool nan lañ mën a liggéeyee ak jigéen ñi pour ñu ñoŋal seen activité. projet Senrem bu ministère environnement ak transition écologique daal dinay toll ci 2 milliards ak lu teg ci sunuy koppar dina tax ñu mën a jàppale bu baax activités yi soxna yi di amal ngir mën see jëlee koom. projet bi dina daal di tamit sóob ay loxoom ci aménagement forêt communautaire waaye tamit xeex bi ñuy xeex daay yi ak daggum garab yi ba niñ koy jaayee ci lu dul yoon. Amadou Diallo àndoon ak ministre de l'environnement fële ca boori Sédhiou ak Kolda ñu dem ba Tambacounda ab usine nga fa boo xam ne day defar lépp loo xam ne lii nga xam ne mu di jur gi moom lay dundee xawate it janaaw yi foofu boobaak léegi 2019 usine ba ma nga fa mel ni usine bi nag sos na lu takku ci ay xëy ndax gone sax ñu ci bare dañoo mujj lànk ne duñu dugg ca gaal ya ca usine boobu la ñuy liggéey ñu dem Tamba fekki Coxo Jeng laata ñuy am usine bu nga xam ni day defar ripaas ak cox bi nga xam ni moom la ñuy wax bu industriel bi dañ daan commandé ca Dakar tey nag loolu soppeeku na grossiste détaillant ak ñi nga xam ñooy sàmmkat yi mën nañu commandé lii nga xam ni mooy ripaas fii ci diwaanu Tambacounda usine bi ñi ngi ko teg ci atum 2019 waaye nag activité de production ak commerciale bi ma nga tàmbali ci atum 2023 loolee li ko waral mooy boobee dafa amoon doomu jàngoro bu dugg ci Sénégal ñu koy duppee Covid-19. unité bi ngay gis ni Chine laa ko jëndee mais bi mu ñëwee tombé woon ak ingénieur chinois yi ñoo waroon ñëw def installation bi mu tombé corona bi matériel yi yegsee ñoom mënuñoon am possibilité ñëw fi ñu toog fi at wala at ak lu ci tegu après ci la ñu mujj xool ay ingénieurs yu nekk Sénégal fii ñoom ñu ñëw di jokkoo ak chinois yi ba def installation bi comme ni nga ko gisee nii. booy investir départ am arrêt boobu daf lay daal di perturber ba tax na bi ñu installé ba pare mënuñu départ parce que doo mën a am fond de roulement booy déparé. yeggul ci ay milliards mais en tout cas bi ñu démarré mais xaw na bari parce que dem na ba ci 600 et quelques millions. usine bi ñi ngi ko financé ci fonds propre maanaam ki nga xamante ni moo ko moom moo génne ay kopparam kenn jàppalewu ko. Abdou Samad Sakho lay wuyoo chef d'entreprise bi nag lii di mbëbëtin bi muy teg entreprise bi mooy fixé xale yi ci diwaan Tambacounda ba ñuy bañati jël gaal di dem wala boog ñuy dem Dakar yu wut liggéey. parce que tey ndaw yi bu ñu amee xëy Sénégal léppay tege ci yoon kenn dootu am jafe-jafe ci kër yi parce que kër bu ci benn ndaw amee xëy rek mën na régler problème mu xëy yëpp surtout kër gu nekk ndaw ñi fa nekk ñëpp bu ñu xëyee su boobaa vraiment kër yi yëpp dañuy am jàmm. donc kon il faut que ñu def secteur agriculture ak secteur élevage ñu fexe ba mu nekk wutukaay xaalis tant que defuñu ko lool du ñu mën a tax ba ñu pousser xale yi pour ñu mën a dem bay. waaye pour loolu mën a taxaw il faut ñu fexe aussi ba créer ay industrie comme lii ñuy def nii loolu kese li ñuy bay loolu kese moo ko mën a jënd te bu ko jëndee transformer ko su boobaa dafay desaat ci biir réew mi fii day tax suñu économie gën a taxaw. li nga xam ne moom lay jëfandikoo tubaab di ko wax matière première moom de bi muy am fii ci Tambacounda doyul pour usine bi looloo tax nag muy jéegaane ci yenn dëkk yi nga xamante ni moo ñu jege fii ci sous-région bi. fii lépp bayuñu ko parce que fa lañ bëgg a jëm mais actuellement ni lu ci bari dañ koy jéggaani ci sous-région bi réew yi nga xam ne ñoo ñu jege lu mel ni Guinée Mali Côte d'Ivoire et cetera maïs lañ fay jëndi son de riz son de blé
yooyu yëpp fa lañ koy jëndee maïs bi liñ ciy bay doyogul loo xam ne ak li ñuy utiliser fi président Diomaye Faye ak gouvernement am ci wàllu agriculture ñu bàyyi xel kuréel bii di Sonacos te mos na fi tudd Sinéor ñu mën ko redresser jàppalewaat ko bu baax parce que kuréel bu am solo la ci mbayum Sénégal donc ñu ngi koy ñaan mu fexe dugal ci loxoom bu baax a baax. Abdou Samad Sakho jàppale nañ ko ci wàllu tàggataat ñi nga xamante ni ñooy liggéey ak moom waaye nag mi ngi ñaan état du Sénégal mu jàppale ñi nga xamante ni mooy petite ak moyenne entreprise yi nekk ci Sénégal oriental ngir ñu mën a supporter seen charge ndax metti na lool ci ñoom. ginnaaw Sédhiou ak Kolda ñu ngi woon ca Tambacounda léegi ñu dem ca Kaolack fekki Claire Diop ñu ngi ci 6e édition bu festival des arts ak lépp loo xam ne jëm na ci wàllu mbedd mi te mën a jural njëriñ askan wi loolu nag naka lay demee ak naka la ñu mën a fexe ba valoriser que ba ku nekk mën ci gis njëriñ artistes yu diwaanu Kaolack wane nañ ko Claire Diop. juróom benneeli yoon ñuy amal festival des arts de la rue de Kaolack li ni mel association Super Saloum Rythme moo ko teg ci programme bi dina si bokk formation panel caravane prestation waaye itam ay spectacle ngir rek gën a waajal xumbute yi ni mel am na ñoo xamante ni ay tëggkat lañu waaye itam ay fecckat ñu tàggat leen bu baax ngir rek ñu gën a mën liggéey bi mu mel ni ñoom ñooñee may nañ leen opportunité ñu mën a waxtaan ak ñi nga xamante ni ay kàngam lañu ci liggéey bi ñi leen mën a weccoo xalaat waaye itam weccoo expérience ngir rek gën a yëkkati caada ak cosaan. li ñu fi dajale nag mooy événement boo xam ne chaque année Ablaye Mar di Tambour Major da koy def muy festival de la rue mais ci biir festival boobu daf ci dugal nag ay session de formation. renforcement de capacité pour ñi nga xam ne mooy tëggkat yi am na ay góor am na ay jigéen ndax dañoo seetlu ne jamono dafa dem ba alors suñ patrimoine bi alors yu bëri mu ngi dem nous assistons à la décrépitude de notre patrimoine alors donc ñu ne nañ renforcer capacité xale yi. festival bi nag dafa intéressant art de la rue la art de la rue li mu ëmb bëri na. simbukat mu ngi si biir fecckat képp kuy def art yaa ngi si art de la rue waa Toubacouta yi ñoom ñooy invitation d'honneur dañuy ñëw bëri na ñuy jóge si régions yi ñëw li may lancer appel daal mooy ku ñuy jàppale nañu jàppale parce que festival du caaxaan festival du ay wax nii rek festival moyen moo koy def. rythme nekk na li nga xamante ni ñoom maam ñoo ko fi bàyyi woon mu mel ni nag ci njëlbéen ba am na lu ko taxoon juk parce que nit ko war ngaa ruus ñu woo la ne la origine ndënd fu ndënd jógee. lan moo ko indi fii nomenclature bi fan la jaar ba tollu fii te mënoo cee wax dara mënoo wax ci gamme dara mënoo wax ci note dara mënoo wax ci partition dara loolu nag formation moo koy joxe ñun nag dañoo ràmm ba wër picc jaaxalatuñu. artistes yi nekk file ci Kaolack nag bëgg nguuru Sénégal gën leen a mën a gunge bu ko defee ñoom itam ñu gën a mën a dëgëral seen i liggéey yi. dañoo seetlu ni cosaan ak aada war nañ ko fasal war nañ ko ñoŋal waaye war nañ ko xam tamit. comme ni ko Papa Omar Thiam waxee léegi tëgg bëri na façon tey kenn ku nekk liggéey war nga ko gën a maîtriser gën ko xam moo waral formation bi donc je pense que comme niñ koy waxee rek lépp loo xamante ni da nga ciy yëngu di ko def mu nekk sa profession nekk sa métier baax na nga am ci xam-xam bu wér ba buñ la ci laajee nga mën ci tontu li war. ki nga xamante ni nag moo sos festival bi bëgg dem fu sori muy woowandi ay naataangoom yi nga xamante ni ñoo nekk ci Kaolack ci Sénégal ak sax ci bitim réew ñu gën a mën a liggéey bu ko defee ñu gën a mën a yokk production culturelle bi bu baax a baax. li ma bëgg daal Kaolack na festival yi bari artistes yi nañ gëm na aar yombul aar dara yombu si barki yonent bi lépp loo gis mu nar a neex day difficile. am nañ kayit na festival yi bari waaw na festival yi bari nañ jël kayit yi dem ut ay projet père wax na ko léegi. Kaolack nekk dëkkub cosaan dëkkub caada waaye itam seleba yoon ay artistes yu mag ay kàngam ñoo fi nekk dëkk bi am itam lu ñu duppee patrimoine culturel Festarc di festival des arts de la rue de Kaolack bëgg jox opportunité artistes yëpp nga xamante ni ñoo fi nekk bu ko defee ñu mën a ñëw ku nekk mën a wone sa mënin.
moo ko festival des arts de rue foofu ca Kaolack ñu koy dëgmal du yàgg Claire Diop da ci dellu si waat ñu dellu si fii ci Ndakaaru ak li nga xam ni moom mooy kuréel googu ñuy wax association Enfant Soleil Sénégal xam ngeen ci 2020 lañ ko sos muy dimbali xale yi nga xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe rawat na it seen i waajur seen loxo jotul seen ginnaaw antenne ba ca Malika li ko tax a jóg rek mooy fexe dimbali xale yooyu ba ñu mën a bokkaat ci gone yi nga xam ne ñu ngi foo di ree Fanta Bàcc seen melokaan tax ba ñu leen di woowee enfant à besoins spécifiques ñu leen di dalal fii ci association Enfant Soleil Sénégal. ci lañ koy fixer objectif yooyu noonu ñu di ko suivre avec les différents éducateurs spécialisés yi ñu di leen topp di leen xool en même temps aussi xale yi dañu leen di topp ba ci seen biir kër yi parce que parent bi aussi dafa war a participer d'abord. dinañ def ay groupe de parole formation des parents di waxtaan ci affaire acceptation des fois ay samedi matin ñu daje ak ay thèmes. tey jii association bi dafa taxaw pour dimbale waajur bi ci pajum xale yi ci seen jàng ak seen nekkin bi ñu mën a am ngir mën a dund ci société bi ëllëg. mu am ñi nga xam ne dañ leen tàggat ci ñu taxawu xale yi ñu leen di gunge ngir yéwénal seen dundin. dañu gis xale yoo xam ne dañuy am problème langage pour ñu wax c'est tout un problème dañ leen jàppale pour langage bi mu gën a leer am na xale yoo xamante ne aussi pour ñu téye big bi c'est tout un problème xale boo xamante ne bu ñoom même doxam sax day xaw a difficile dañ koy jàppale bu baax a baax. am nañ fi ay orthophoniste am nañ fi psychomotricienne am nañ fi ay pédopsychiatre am nañ fi ay psychologue clinicien am nañ fi infirmière am nañ fi ay éducateurs spécialisés. ci atum 2020 la ñu taxawal association bii di Enfant Soleil. mission la xale bu la suñu borom dénk la jaamu yàlla nga war ko jàppale comme ni ngay jàppee xale bi nga xamante ni amul dara. la plupart d'entre nous li ñu gëm mooy yàlla du ko jox ku ko àttanu te ku mu nammul liggéey loo du la jox doom yi. projet bi di lu njëkk fii ci biir Sénégal ñi ko taxawal bëgg koo yaatal ci bépp diwaan ci biir réew mi ngir fexe ba bépp xale bi nga xam ne jàpp nañu enfant à besoin spécifique nga mën a jot ci say àq ak say yelleef ba noppi yëwanal sa dundin. agro business loolu it ay activité la yoo xam ne gone yi Sénégal ñi ngi ci dem nañu sax ba Italie di ko wone xam ngeen démb woon nañ leen conseil sénégalais des chargeurs mu di COSEC foofu ca Italie ñu bokk ci foire bu mag mu dippee ko foire internationale des fruits et légumes mu ngi amee ca Rimini foofu ca Italie bi ñuy dem nag yóbbaale nañu ay jeunes ay ndaw lañu yoo xam ne takku nañu ngir wane daal Sénégal lu mëne ci wàllu fruits ak légumes rawat na ci wàllu mbay mi ak itam di ko yóbbu ca bitim réew ñu ànd ci ak suñuy ndaw foofu ca Italie Pape Lay Faye ak Aminata Mbengue Fall. ndaw yi di soobu bu baax ci li nga xam ne moo di agro business fii ci Sénégal ngir mbay bu méngoog jamono ndaw yi nga xam ne ay entrepreneur agricole lañ dañu soxla ñu leen di tàggat waaye itam di leen di gunge ngir ñu mën a teg ci marché mondial bi ay produits yu qualité. ci loolu la COSEC di yëngu salon international bi ñu jagleel wàllum fruits ak légumes di am ci Rimini tax na ñu mën a rencontrer weccante xalaat ñii di ay partenaires waaye itam ay potentiels clients ak ay producteurs. lii daal mën nañu ubbil yaatalal ñu ba ñu mën a taseek ay partenaires yoo xam ne dinañu mën a ànd di liggéey ak ñoom ba li nga xam ne tamit ñu ngi koy mbéy suñu réew ñu mën a commencer di ko génnee ci biti mooy dem à l'étranger. ñi yëngatu ci wàllu jën ci wàllu bay ak jaay ay meññeef yu mel ni kaani jaxatu ay mango ak gombo donc ñu koy jëlee Sénégal di ko yóbbu bitim réew di ko fa jaay. pour Italie bi ñu ngi ciy door a ñëw et wax dëgg yàlla am na njariñ lool ci destination Sénégal. agropole yu Sénégal itam wane seen bopp ci salon bile ñu gën leen ràññee ci wàllum transformation produits agricoles. waa agropole du Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo ñu invité fii ak waa COSEC ñuy dalal ci seen stand pour ñu mun a exposer suñu ay produits ndax bari na ay nit ay potentiels clients yoo xam ne jaar nañu di laajte di jéem a xool nan nañu mun a def pour ñu mun a am ay information jéem a xool opportunité pour liggéey ak ñun daal. ay ndaw yu COSEC fësal fii ci Macfood 2024 waaye itam mu am ñeneen ni exposant yoo xam ni am nañu expérience bu ci toll ci 20 fukki at ñooñee di gunge ndaw producteurs yi. baykat yu ndaw yi dañ leen di dimbali ba ñu xam
nan la ñuy baye mbay moo xam ni buñ ko indee Europe ñu jaay ko mu sell ñu lekk mooy mbay bu amul benn tooke mbay bu amul benn loo xam ni dafay lore parce que ñi nekk Europe ñoom ni ñuy xoole lekk ak ñun ni ñuy xoole lekk du benn boobu ba léegi nag ñu ko def ak ay baykat yu ndaw baykat yooyu nangul ñu ba li ñuy bay léegi fuñ ko teg ci àddina bi mu nekk loo xam ni lu ñu bëgg la. ñu ngi remercier COSEC pour accompagnement bi ils ont été là ñu ngi fi du début à la fin expérience bi ñu am ils nous ont accompagnés pour ñu gën a jëmmal li ñu def jàppale ñu aussi ñu am ay partenaires ay clients et cetera pour ñu gën a wane suñu produit yi nga xam ne Sénégal la jógee. stand Sénégal bari lool ay visiteurs yoo xam ni jaar nañu fa. COSEC nag di def ab bilan bu mucc ayib bu ñeent fukk ak benneelu édition bu salon international bi ñu jagleel wàllum fruits et légumes. nit ñi ñëw nañu les chargeurs am nañu ay échange B2B nañu def nañu ay rencontre yu bëri mën na aboutir sur de nouveaux partenariats d'affaires te loolu dafa am solo ci ñoom parce que comme c'est des futurs exportateurs wala ñi ci bëri exportateurs lañu dina leen permettre ñu gën a développer seen activité. te fii nii liñ ci jàng mooy kenn rek mënul dem donc ils sont un groupe nga xam ne ku nekk da nga am ay produits variés donc dans le futur peut-être ñu xool ni ñuy regrouper en coopérative. édition 2024 bu Macfruit tax na nag exposants yi bàyyeekoo ci Sénégal mën a def promotion li nga xam ni moo di mbayum dër ñuy xaarandi nag ci ñetti fanu ndaje yi. ak yokkute ci wàllum exportation produits horticoles yu Sénégal. ñu wax ci wàllu tàggat yaram ak tournoi bi nga xam ne moo di tournoi UFOA U20 gone yi nga xam ne ci ñaar fukki at wala lu ko gën a néew la ñu toll bi yoon nag ci soxna yi la Sénégal moo koy dalal ñaar fukki fan ci weeru mai jàpp jëm fanweeri fan ci weeru mai muy amee nag ci stade Lat Dior bu Thiès naka noonu tirage au sort bi nga xam ne puluf la. biñ ko amalee ba pare tey jii ci suba génne nañu nag groupe yi nga xam ne ñoom ñoo war a bokk ci boobule compétition lépp ci teewaayuk présidente commission féminine bu football Seyni Ndir Seck reportage la bu Fatoumata Savané. juróom-ñetti équipe dinañu bokk ci ñaareelu édition bu tournoi UFOA U20 yi nga xam ni ñeel na jigéen ñi. Sénégal nag moo nar a dalal compétition bi te it gaynde yu ndaw yi nag dinañu rek mën a téye la nga xam ni mooy seen moomeel fii ci Sénégal ki nga xam ni mooy présidente commission féminine fële ca fédération sénégalaise de football di Seyni Ndir Seck nag moom bokk na ci li nga xam ni rek mooy tirage au sort bi nga xam ni amal nañ ko. ci groupe A bi nag la Sénégal nekk ak ay jegeñaaleem muy Gambie Mali ak Guinée-Bissau ñu ciy xaarandi nag ay match yu am solo. ci groupe B bi dinañ fa fekk Libéria Mauritanie Guinée ak it Sierra Leone ma nga xam ni moo dalaloon édition bu njëkk bi. xale jigéen ñi nag bëgg nañu rek def lu mel ni première édition bi niñ ko defee woon foofule ci stade Lat Dior bu Thiès. ñoom gaynde yi nag ci édition boobule dañoo defoon rek la nga xam ni lu am solo la ci wàllu parcours dugaloon nañu lu toll ci 10 buts. te benn rek la ñu encaissé woon compétition bi nag dina door le 20 mai jàpp le 30 mai ca Thiès. Fatoumata Savané xibaar yi dina dellu si incha allah 20h ak Ibrahima Diédji lay doon ci français mbokk yi ñu fanaan jàmm.